Machallah assalamu alaykum mbokk téléspectateurs yi ñu leen di bëgg waat di leen nuy waat mbokk internet di leen ziarat ñen wax ñu ci 10e édition far reuy bu ties nek ci doxantu box yi ba légui ñi ngi ñëw benen box xamna nak duñu sori dañuy ñëw rek ci borom box bi ñu lay ziar assan ñu la jox sa waat ñu ngi lay délo ziar ko bi tay ban box la ñëw yene gi box Touba Mbella Touba Mbella wa deux fois wu ngent yi deux fois wu ngent tay wa tay lan moy motivation ak sabab bi ñëw exposer ci 10e édition bi Wow, exposition bi dafa xawa spécial parce que daf ñu fekk ci contexte bo xamné contexte bu spécial la deug la deug la donc motax mo préféré won indi pépinière bi new generation waaw pépinière bi deug la xam la ñi nga xamné ki fi mag 10 ans la am 10 ans xam la 10 mois wa 10 mois deug la jëm souf voilà machallah ñu nonu tay Si côté organisation la ñuy jëkke nan do gisé ni ñu organiser foire bi ce premier ci gis waaw organisation bi vraiment niveau bi yegna parce que duma wax foire la mais salon la deug la bo xolé li xew ci aduna bi yëpp mo fi xew deug la au niveau de l'élevage deug la li xew ci aduna bi yëpp mo fi xew deug la salon bo mëna dem mënul am niveau bu mel niveau yi rek lay am deug la niveau yi lay am donc gaay ñoko tuddé foire rek mais salon de foire dal wessuna foire salon de l'élevage salon de l'élevage la mu ngi nonu parce que bo démé nak yaangi feulé volaay baangi feulé deug la mouton ñu dominer quoi diversifier bari na fi dal voilà mu ngi nonu mais nan nga gissé gannaaw bi nga défé visite nan nga gissé niveau élevage bi par rapport ak yi nga daan ñëw di visiter foire yi ci walu qualité xam wa parce que ties bi ñu jëk organiser foire fi la ma fekk deug la donc xamna né niveau bi mom buma néwul puissance 1000 1000 puissance deug la assan hein 1000 vraiment waaw daw nañ bu baax gaay gaay daw nañ bu baax vraiment les gens sont bien travaillé on peut travailler wa niveau bi vraiment jogna bu baax jogna bu baax wa ma sha Allah côté mâle côté femelle xam la niveau bi dal jogna quoi jogna bu baax wa jogna bu baax mais bu la yalla fekke yalla mayon na la demb nga gis agneli bi ñu génné fekkon nekkon nga fi nan nga gisé agneli bi ñu génné ah mais c'est des agneli de plaisir hein parce que agneli la yo xamné am nañu mensuration am nañu beauté deug la sa gaay topato nañ xari aussi deug la donc vraiment box bo jaar da nga nan fi rek la quoi am embras de soi voilà deug la les gens sont bien travaillés ni nonu légui nak ñu dugg ci présentation bi fan ngay ñëkke waaw amna né limay exposé santion ci li nekk kër ga rek wala dañ fa bay yaakar na mo poli waaw dama indi mbotay parce que ñaar yele dañu ferme indi len bay fa sen yaay deug la donc ki ngay ñëkke wa ki 10 mois la am muy pam matar sar pam matar sar mo tudde ko domou sidat domou sidat sidat sama grand la ñoo jëwondo deug la xam la donc gaay du tudde ay jour ay napalisi man sama dom la tudde sa dom nga tudde sama dom la tudde quoi deug la mom muy domou bayla bayla di dom picasso salum waaw bayla jeur meur ano waaw deug la parce que bayla mal bu exceptionnel la motax ma jeliko pour mu agale ligueyu olam deug la parce que ki génétiquement dafa am ay ki fam ci slay bu wor dafa am ci slay bu wor deug la parce que bayla Picasso ko dur Picasso Calvin bi Calvin bangi fa Calvin ko tuddu Calvin tuddu Salam deug la am la ba pare Salum bangi fa Salum bam monstre ba day ñu gor ba Ibrahim ba ki Nafi bi nek Noflay moko dur Nafi doom Ndiaye wa doom maestra lak Hélène Hélène deug la wa babu donc harbu yaakaru la dal harbu ci slay mu wër la dal am na ndeugër lay voilà machallah bu ñu jogé ci kok ku ñëm wa ñu jëm ci doomu olam yi jappal ci doomu olam yi ñu présenter ko mbokku téléspectateurs yi mbokku auditeurs yi nga xamné ñu ngi suivre fi Béziri Touba Bellal nek fi ci Thiès mu ngi nonu Assane mu ngi nonu wa ki doomu olam la olam man ko Khadim Fall momako joxone ma tuddé koko olam nekkon doomu reg di doomu fadam ak awa mboj nekkon presque mère doomu bashir deug la
Faram de dom boy serer légui ñu jël rek rek tek ko ci ben dom roi bashir bo xamné yaayam domu ablay nya wa donc lolu mo constitué olam ablay nya baangi fe roi bashir baangi fe donc bashir ba def fa ñu wa serer ba nefa serer ba nek fe ki nek fe Saloum bi ma sha Allah mi non di xar bu doy war bu doy war vraiment mu ngi non tol ci ñaanuma ki mu ngi ci ay 11 à 12 ma mu ngi nonu ma sha Allah bu ñu jégué fofu ñu jëmat asan wa asan ko di jog rafet na wa dama melni mom dafa bëgg wa ma sha Allah asan ki kala asan ki añal bi doyna war añal bi doyna war añal de plaisir la añal bi dafa am yaay ji doomu olam la ak ben doomu damel olam dama jël ben doomu damel tek ko ci senghor don taw abdou fall senghor don taw abdou fall mako yoron inshallah deugal ma jël ko jox ko olam mu jur ben femelle ma jox aliou diagne jël ko jox ben doomu Picasso buñu ki Bayla buñu wax Grand Lamine mu jur Agnel bi mashallah mu ngi ci ñaata mo mu ngi ci ay 7 mois Agnel bi doyna war mais gis na yaramu Agnel bi bayyi yaram waaw dafa bayyi man xarlu teung lu mu gëna bayyi ma gën ko bëgg mashallah mu ngi nonu Hassan vraiment ñew ci 10e édition Far Ray bi Badri Touba Bella nek fils ci Thiès Hassan biñu jappati ni bi moy bonati ki bi mu ñëwel bi may ñëw la ko féral Hassan dafa melni gaay yi sa pépinière nga leen ñamala mais pépinière doyna war dé ki bi mi ñëw la ko féral bi ñëw nga ko féral waaw baye fa yaay ji mais mom mom mu ngi ci ñaata mois mom mu ngi ci 4 mois muy do ko fer ni waaw mu ngi sok di fer Agnel bu doy war la waaw mom doomu kal la mom doomu olam la olam tamit moko djou wa xar bima jox Moussa ki rakam la moy bi nek ci yekini Moussa doom olam bobu ki rakam la doom ki rakam la ñoo bokku nek baye jeul mu Agnel bi a 4 mois ñom doom olam ma sha Allah ñu ngi nonu ñom sen yaay sen mam lay tambalé sen mam mu ngi joge won ci El Hadj Ndiaye nga poro parce que ben doom nation muy xar bo xamne ci slide bi ya ko teug waaw doom nation lañu jëlé won fofu lañu jël bolé ko ak ben doomu César dëgg bul xër mu jël femel bobu ñu tek ko ci olam dëggal astaghfirullah ci senghor moy taw abdou fall bi mu jur femel ñu jël femel bobu tek ko ci olam mu jur ko donc fofu cocktail la parce que nation bi dafa nek nation bi ado bi serreur bi nek fa César bi nek fa boy serreur bi nek fa roi Bashir nek fa xam la donc lolou moko constituer quoi mom deugale machallah mu ngi nonu ba legui ñu ngi ci Badri Touba Bella nek fi ci Thiès ñeu exposer ci deuxième exposition bi nga xamné wa rib ñoko organiser Hassan buñu joggé fofu ko ñi présenter wat mais Hassan pépinière bi rafet na wa ay pépinière la quoi vraiment pépinière gi fi indi rafet na pépinière la quoi Hassan lan nga bëgg woné fi bi nga indé pépinière wa ligéy bi parce que aussi jënd exposé parce que parfois dañ na lan rafet na indi ay xari mak pour feus yow nga ñëw indi pépinière la indi quoi ban message nga bëgg woné wa dama bëgg woné gaay yi né ku nek war nga mëna jëndi waaw mais bo ligéy mu sopp bo ligéy da ngay indi li nga ligéy deug la bu laajé li nga wara yok nga wëri ko comme yi yeb ya ko judul yeb mako judul machallah bu jeli kele doomu Bayla bi pour mu agale ligéy bi lolou moy yoon élevage ah man non lay ligéy quoi damay varier mal deug la ah damay varier mal quoi deug la ki non waaw acca yayam mang ko jëlé won ci Toussa Diallo deug la ah Toussa dafa amone ben mal bo xamné Badeline lone direct Badeline City waaw ak lamp ma jël ko mom mu bolé won ko ci ben Seydou Abdou Diouf mu yara won Abdou Diouf jodj bi jodj waaw doomu jodj lone sax Eden deug la
C'est très rare pour nous d'être aussi bien de niveau quoi. Dégueule. Pour être honnête quoi. Dégueule. Parce que demain il est Adam Mangi est depuis nous qu'on organise place de l'Obélix. Dégueule. Bon niveau qu'on y a beau succès. Dégueule. Donc on mange hall. Dégueule. Mais les malheurs sont créés. Dégueule. Les salons là quoi. Salon là, foire de marque. Ah, foire de marque là. Aussi beau gagné hall. Foire gars il organise à Versailles, il faut organiser si il y a un défi. C'est le même niveau. C'est le même, c'est pareil. Waouh. Non, c'est pareil. Waouh, li ma guiss dal moy différence moy fofu. Da fa am ay heure de visite. Ak heure yo xamné dañuy bayyi les bêtes aussi ñu nopp. Récupérer quoi. Parce que fi bêtes aussi dañuy sonn. Dañuy sonn deugul. Parce que de 8h à minuit ku ñew day yëkëti. Day yëkëti. Lolu ni sa attu kenn attu ñuko quoi. Lolu feulé lolu mom day am temps de visite, am temps de récupération. Voilà, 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 voilà. Lolu war nañ ko mëna bayyi. Donc ça des fois aussi lu tax lolu wara am. Moy nit day joggé fu sori dag tiqué pour duggu xol bu xamone heure bi day ñew heure bobu parce que heure bobu day am droit pour yékkati ko xar bi mu xol deug la amna solo mais mëno joggé bandar ñew ba fi pour xol ben xar ñew ñu né la du jog non du jog vraiment man na la vex ah non c'est pas amone amour ci xar mi sax nga bañ parce que xar bi mo la yékkati vraiment war nga ko meuna xol deugul exactement ñu yëkëti ko nga gis ko jaxran ñu gis ko nga mëna bëgg mu taxaw dox nga xol ko deugul dafa am solo donc man dal loolu la gis par exemple war nañ ko améliorer sur l'organisation deugul waaw muy la am solo wa adresse bi ngent la dom boy ngent waaw deux voies outil zac ba wa numéro téléphone bi 77 513 4082 4082 wa yeen aussi vraiment ñu ngi leen remercier deugul parce que aussi da ngay ni am rôle bo xamne da ngay koy jouer ci élevage deugul parce que élevage dafa tolo fo xamne visibilité bi ci am solo motax ñu organiser foire deugul deugul donc yeen yi nga xamne aussi yeen na yoré walum média bi aussi vraiment ken amul sen fay merci beaucoup parce que yeen na yobu sujet yi fo xamne nit dina am envie ñew ci foire bi xol ci wala mu ñew seugal xol ci machallah donc ci liguey bi ngeen bokku dal ñu leen remercier di remercier aussi sama jaxbat la ma demba di la ci japp ci yalla dafa dogal mom mu bëgg xar moma gëna bëgg xari sax deugul waaw vraiment diko sante bu baax parce que aussi Alors bah il faut ngam ko la ci jappalé mom sax moma gëna bëgg xari pour être honnête moma gëna bëgg xari mais Assane bala ñoo tej ma gissat leneen union bi ngeen def vraiment ni ngeen regrouper dal nga xamné ku ci nekk c'est élevage morom dafa melni c'est élevage la lolu dama ko sétlu ci yeen wa lolu tay ngeen organiser foire bi ngeen def sen riz de Paris lepp nekk ambiance doon jamm yeek bobu nan la lay def wa lolu xam nga dafa nekk ay nit
toujours dina am ben point de convergence bo xamné fa lañuy nek tassé deug la suñu point de convergence dafa dess ci affaire élevage deug la mu nek keur baye geuy keur baye geuy ñu fay tassé deug la di waxtaan deug la biñuy waxtaan bay préparer foire bi bari na ci lo xamné aussi comme affaire ni ñi andé ni di bok di togg deug la di indi chaque jour ken togg Aliou moko initier Aliou Diagne deug la Aliou Diagne ba mo émettre l'idée deug la vraiment ñepp apprécier ko mu nek lo xamné aussi day servir zone yi parce que aussi lepp ci aduna organisation lepp organisation am organisation mu OF ki ci connect day OF ci connect deug la c'est aussi say gan dañuy mën di ñew deug la xam la nga topato len normalement deug la parce que loolu lañu xam quoi Sénégal deku teranga la deug la machallah wa deku teranga la machallah machallah mu ngi nonu mbokku té spectateur yi ñu ngi won fi ci Bezeri Touba Bella nek fi ci Thiès machallah exposition 9e 10e édition bi nga xamné moy faaru réew bi regroupement des éleveurs intensifs de Thiès yeen wax passage de boxe la won machallah mu ngi nonu xamna ne ba ci kanam tuddi ci benen boxu inshallah fi ci ladum di monde asan ñu lay bëgge di la contane bu baax jërëjëf contane nañu